Oustaz,
mom day xaar ba dem kër ga tuub wala fi lay tuubé man dé loolu moma ci jaaxal waw tuubal ci kër ga dara neuf waye tuub bi muy tuub ci dara ji ci mbolo mi dara dënd ci mom reuy dan def ci mom oyof ndax ñi fi tok ay sœuram lañu ak ay xaritam fi ay rakam ak ay jëkëram ñoo fi tok kon japp na né bu tuubé fi tam dara neew ci bu démé borom bu démé ci kër ga tam namay def ba da banéxu borom kërëm mom xam nako sey du jikko dañ ko digal ay jikko wallahi mo def ko du jikko de bi lay jikko waaw jikko Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Yonent bi dana xol jeufu jami yalla yi nga xamne ñoo gën addu yeb tubanu a'maluna yawmal khamis lahu wa yawmul isnaini fi istighfari bi manana ñi nga xamne ñoy dossier yi ñi gën aduna al khamis ak altine yonent fay xol dossier nan gomel fi dindul fi jéggal fi dafa juumon waye ñaan ñi tongo sen dossier ñu koy classer kën duko xol da dana gattal wërseuk waye tam te dana gattal ay yene yo xamantene ci walu am loon ak walu kom kon tongo mom soxna ci du l'islam geureum du lu bax te itam ñu profito ci ñi nga xamantene dañuy romb nit duñ ko nuyu baxul ndax nuyo sunna la waye fay gi farata la nit bon la salamu alaykum bo ne wa waxul wa alaykum leneen lo waxul wa alaykum salam da ngay am bakkar lolu lu am solo ñu bayiko xel inshallah dom ñaari xarit yu and te kenn ku lu mu defal moromam bu suba aduna bi ñepp deggu ko wala fuñ ne diw sañse na rek mu ne mak ko al ma don laaj l'islam lan la xam ci lool ko da neew ci yo def ko wax la bëgg ah bu ko defale wax ko ñi nga xamantene defagun dara buñ ci gisee roy ca def da neew ci ala sutura ha ala sutura sutura ko sutantel wax ma ak yow wax ma ak yow ha Je ne sais pas si tu es un homme. Kon sawar nga jom sutural lo ma dara yow sutural ak wax deug bokul señ waye tam ndax kuy sutural nit yowmal qiyam yalla dana la wo ba nga ñew mu wan la sa jëf yo def nga approuver nga d'accord mu ne la duggal aljana ndax bes sangam ni defon na nangam nga xam ko sutural waye ko xam ni dawul sutural nit yowmal qiyam fep lañ koy taf play lañuy bëss caméra bi ni ñuy timé duñu filmé non lañu malaakai timé ñun duñu filmé wallahi ndax wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unqi wa nukhrij lahu yawmal kitab yawmal qiyamati kitaban yalqahu manthura kon nak liñuy def ñu koy filmé bo sutural nit yalla effacer gomé waye bo sutural nit caméra bobu buñ ko playé sa jëf yëp la yalla di woné parce que amawon sutura ci kenn lolu lu mata bayyi xel la bu ko defé sa xarit bobu bo démé nga xamal ko dal né ko sutura baxna lool ndax nit wal ko man nga ko sant nak waye defal yow mi defal nit eubuti ko wax ko koku amul sutura ngeufu defu ngistal do ci am yaa ci am oustaz mi suñu suñu firi day wax alquran bu reer nañ waye mom mi degguma ci mom daray alquran ak aya lolu jaxalu len yeen bokku ñu jange man end la jange mo waxe end di nga ko deg waram ma ñew indi pedagogie ci ko sen langue wolof waxal end yalla deg na la xawne de sama man amuna laaj bu mu bëggon laaj man señ man day
dimay dal dafa beuri mais lan damay julli waye des fois damay faté rukko damay ñew rek kabar rek tari samay sar dal di sujjo dal di sujjo rek seulement ba xam dama wara do commencé wat julli bi wala dama ko wara defarat ha nitu activité nga waaw limay ko activité day faté ba faté kay nekko do fa ki faté dena bu déké bayyi dem defé len waaw wala serigne bi dina ji dafa yom serigne bi xamna sax waxtu yu dat nañu fofu lañuy dané rek mo tonto sa question bi ndax ku nek xamna ni sujjo ak ruko yeb farata la ci farata yi julli la bok dafa melni nga ne dama baye fatiha ci julli fatiha boko baye ci julli julli gi baxu kon ruko boko baye ci julli baye nga rak kon lolu lu am solo la dafa ñu def ñaan dama la ñaan na referendum mbolo mi ku ne jël linki ap parce ñi mom setané la dañ ko referendum Je ne sais pas si tu es un homme.